asalaamaaleykum mbokk yi ñu seetaan ci seen plateforme Akan Mentor ñëwaat nañ tey ci seen vidéo numéro 28 ci cours bii di Microsoft Office Word tey jii nag ñu fas yéene leen waxtaanal ci jafe-jafe yu ndaw yi nga xam ne ñuy utiliser logiciel bi dinañ koy faral di am kon li ñuy njëkk a tàmbale mooy wan leen par exemple soo amoon benn tableau nii nga daal di bëgg bind dara ci kaw tableau bi par exemple am nga tableau boo xam ne am na lu bari loo ci bind léegi nga bëgg ci kaw tableau bi nga bind fa dara donc bu boobaa lu yomb ngay def donc da ngay daal di ñëw ci première case bi nga xamante ni mooy première case tableau bi nga daal di bës entrée rek nga gis ne ci kaw tableau bi doon am nga possibilité daal di fay bind dara par exemple mën nga def fii titre du tableau. donc loolu lu yomb la kon boo ñëwee ba ci case bu njëkk bi rek ci kanamu texte bi nga daal di kon appuyer si touche bi nga xam ne moom mooy entrée donc nga daal di am facilement donc espace ci kaw tableau bi ngir mën a bind lu la neex donc beneen tamit mooy par exemple nga bind sa texte nii par exemple Akan Mentor daal di xaar ñu def ci ay forme par exemple ñu def ko ñu utiliser police lii mise en forme bi mën nañ yokk taille bi par exemple ñu yokk taille bi mën nañ ko def en gras souligner ko def ko en italique donc yooyu yëpp am nga sa mise en forme léegi nga def sa mise en forme yëpp ba pare daal di appuyer sur entrée gis nga boo defee entrée boo doon bindaat da ngay gis ne mise en forme bi daf koy topp ngir loolu nag mu dañ nu yomb ngay daal di def da ngay daal di sélectionner texte bi rek bi nga xam bëggoo mu am mise en forme nga ñëw ba fii nga xamante ni moom mooy bouton effacer toute la mise en forme boo ci cliquer gis nga ni donc dootul am mise en forme am na aussi beneen possibilité maanaam soo defee entrée nga daal di cliquer ci bouton effacer toute la mise en forme ba noppi soo koy bind nga xam gis nga kon soo bindee dootul am kon li nga xam ne moom mooy mise en forme bi beneen problème bi nga xam ne aussi ñi jëfandikoo logiciel bi dinañ koy faral di am mooy par exemple ñu daal di am benn paragraphe bu fekkee nag léegi kon am nga sa image ci ginnaaw nii ba noppi am texte bi ci kanam léegi nag nga bëggoon maanaam sélectionner texte bi kii image bi gis nga fii boo cliquer moom texte bi da lay sélectionner donc bu boobaa da ngay daal dem ci onglet accueil après nga dem sélection donc boo ñëwee ci sélection nga dem sélectionner les objets donc boo ñëwee gis nga boo cliquer rek di nga mën a sélectionner donc sa image kon loolu lañ leen indiloon ci seen cours bi Microsoft Office Word ci cours numéro 27 ñu doon jox daje kon ci fan yi ci seen plateforme Akan Mentor